بالواجب في علمنا الحمد لله الحمد لله بالواجب في علمنا الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب العالمين يا رب الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله والصلاة والسلام على سيد البشر سيدنا ومولانا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه mbokki daraja assalaamu aleykum jant ci seen darse sira tey ci samedi ji 3 août 2024 ci numéro 358 seen bind darse sira ci numéro ñetti téeméer ak juróom fukk ak juróom ñett di ñaar fukki fan ak juróom ñaar ci muharram tamxarit 1446 ci gàddaay gi nu sof fi ñu yemoon ci turu yonent bi alayhi salaatu wassalaam turam yu tedd yooyu ñu ngi yemoon ci tur wi di almaahi bi nga xam ni mooy firi effacé nga xam ni ci moom la yàlla effacé kéefër ñuy ñëw nag ci tur wi nga xam ni moo di alfaatixu bi firi ubbi danga jàng ca salaat alfaatixi allahumma salli ala sayyidina muhammadin alfaatixi lima uxliqa alfaatixi lima uxliqa turam la moo tax alfaatixu sallallahu alayhi wa sallam ndax li anna allaha fataxa bihi baabal huda is kaana murtajan lu tax mu tudd alfaatixu moom alayhi salaatu wassalaam ndax ci moom la yàlla ubbee buntu njub moom alayhi salaatu wassalaam moo tax mu nekk alhaadi kon yàlla ubbee na ci moom bunti njub waaye itam ci moom la yàlla ubbee ayunan umya wa adhanan summa wa quluban ghulfa moom alayhi salaatu wassalaam ci moom la yàlla ubbee bët ya tëju woon ba mënuñoo gis dëgg mënuñoo gis yàlla alayhi salaatu wassalaam yee leen ba ne jar ba ñuy gis yàlla ci zahir di ko gis ci batin kon wa fataha bihi ayunan umyan moo ubbi moom alayhi salaatu wassalaam nopp yi fattoon tëx ba mënuñoo dégg yàlla mu ubbi ko fattar ñi nopp yi ba ñuy dégg yàlla moom alayhi salaatu wassalaam wa fataha bihi aadaanan summa ci moom la yàlla ubbee itam xol yi tëju woon xol yi wowoon ba daawuñu gëm daawuñu yëg yàlla moom alayhi salaatu wassalaam ci moom la yàlla ubbee xol yooyu xol yi tëju woon moo leen ubbi leen duy ci leer ba ñu gëm waaye duy ci itam tawxiid wa fataha bihi quluban ghulfa ci turam woowu di alfatixu
ca la yàlla ubbee moom alayhi salaatu wasalaam moo ubbi mboolem dëkk yéefar yi ak seen xol yu tëj ya, seen nopp yu tëx ya, seen xol yu xomaat yu tëju ya, waaye seen bët yu tëju ya, yu silmaxa ya. mboolem goxi àdduna moo leen ubbi, dugal fa leer, dugal fa lislaam. wa fataha amsaar al kuffaari, moom alayhi salaatu wasalaam moo ubbi buntu aljanna, ci moom la yàlla ubbee buntu aljanna alayhi salaatu wasalaam. wa fataha bihi abwaabal janna, ci moom la yàlla ubbee turam woowu mboolem yooni xam-xam yi di jëriñ. wa fataha bihi turuqal ilmi annaafi' wal amali saalih fi dunya wal axira. ashraful xalqi moo ubbi moom alayhi salaatu wasalaam yoonu xam-xam yi di jëriñ nag, waaye itam moo ubbi yooni jëf yu baax yi àdduna ak alaxira. alayhi salaatu wasalaam moo ubbi mboolem xeeti xam-xam yi, ba looloo tax àdduna egsi fi mu yegsi tey. yonent bi alayhi salaatu wasalaam xeetam la yàlla defal lu mu defalul wenn xeet. te bu ñuy wax xeetam nag mooy képp koo xam ni yaa ngi ci keppaaram ba mu ganee àdduna ak léegi ba bufta di wal, même boo dul jullit sax yaa ngi ci xeetam. mbooleem xam-xam yi nga xam ni doomu aadama mi ngi koy découvrir, muy ay découverte ci science, technologie ak yu ni demee, yooyu yépp mi ngi amee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndax alfaatixi lima ughliq. jamono yonent yàlla Muusa ndax mënoon nañoo defar vélo? déedéet, ndax xam-xam baa ngi fi, waaye yàlla da ko bloqué, ndax mboolem xeetu xam-xam yi ba bufta di wal lu fi di xam-xam yàlla xamaloon na ko yonti yàlla aadam. wa allama aadama al asmaa kullaha, waaye ginnaaw bi mu ko xamalee nag xeetu xam-xam yépp yàlla daf ko tëj, jël caabi ji denc, jox ko sayyiduna Muhammad. caabi ja mooy lan? mooy salaatu ala nabi, mooy caabi bépp ngëneel, mooy caabi bépp yiw, mooy caabi bépp xam-xam, mooy caabi bépp naataange. munuñu woon a am lii ndax julli ci yonent bi. moo tax julli ci yonent bi du caaxaan. bu yàlla borom bi subhanahu wa taala julli moo ki malaayikaam, te benn xeet jëf rekk la yàlla def ànd koog jaam ñi, du deñ di ko def ànd koog ñoom ginnaaw bi mu ko defee sant leen ko, waaye lu dul loolu yàlla da ci bàyyeeg jaam ñi ñu jëfe ko ngir topp ko jaamu ko. boobu ban la? muy julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam. inna allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi, moom ak i malaikaam julli nañu ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sax di ca julli nag. waaye fiilul amr sallu alayhi, fiilul amr la. julli leen yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi, julli leen ci yonent bi, ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. julli googu nag
ñuy julli ci moom mooy caabi ji nga xam ni mooy ubbi bépp xeetu xam-xam bépp xeetu xéewal ci lépp lu doomu aadama di soxlawoo mooy caabi ji ubbi lépp lu di xéewal. salaatu ala nabi moo ubbi caabi pétrole ci biir suuf wala ci géej gi. salaatu ala nabi mooy caabi gaz bi ñuy découvrir ci géej gi wala ci jaww ji ci jéeri ji. salaatu ala nabi mooy caabi ji ubbi or bi ba ñu mën koo gis ci biir suuf. salaatu ala nabi mooy caabi bépp xam-xam ci science ci technologie ba ñu mën di defar lépp lu nu soxlawoo moo xam portable la moo xam avion la. salaatu ala nabi mooy caabi ji ko ubbi moo xam oto la machine bu mu mënti doon lépp loo xamante ne appareil la ak lu appareil xam-xam boobee la ko ubbi mooy caabi ji di salaatu ala nabi. moo tax alfaatixi lima ughliqa kon bokk na ca turam ya alfaatixu sallallahu alayhi wa sallam. kon turam woowee moo ubbi moom alayhi salaatu wasalaam mboolem bunti xam-xam yi xàll mboolem yoonu xam-xam yi noo jariñoo waaye ak jëf yu baax ci àdduna ak laaxira. bokk na ca turam ya ismuhu xaashir sallallahu alayhi wa sallam. alxaashir turam la bi firi pang. lu tax moom alayhi salaatu wasalaam yuxsharu naasu ala qadamihi moom alayhi salaatu wasalaam ëllëg yowmal qiyaam ñépp ci kanamam la nuy dekkee. bu dekkee moom alayhi salaatu wasalaam ba noppi ci la ñépp soog a dekki yàlla pang leen ñépp topp ci gannaaw muy ji borom bi subhanahu wa taala. moom kon nag qaddimuhum wa hum xalfahu. yàlla bu pangee jaam ñi ñépp dañuy topp ci gannaaw yonent bi mu jiite leen nekk ca kanam doon seen imam ñuy wuy ji borom bi subhanahu wa taala. moo tax bokk na ci aw turam xaashir bi piri pang. kon nag ëllëg awwalu man tanshaqu anhu l ardu fa yuxsharu nnaasu ala atharihi wa ilayhi yalja'uuna fi maxsharihim sallallahu alayhi wa sallam. moom la suuf di jëkk di gëq bu moom bàmmeelam mooy jëkk ne tàcc xar alayhi salaatu wasalaam jóg kuy jóg soog a jóg ashraful xalqi. bokk na ca turam ya moom alayhi salaatu wasalaam al aaqib sallallahu alayhi wa sallam. al aaqib bi nga xam ni jaa aqibal anbiyaai fa laysa ba'dahu nabiy bi firi mujjantal gi nga xam ni dara dootul tegu ca kawam. aqib gannaawam benn yonent dootul ñëw alayhi salaatu wasalaam. aqibal anbiyaa fa laysa ba'dahu nabiyun. kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam yonent du ñëw gannaawam muy nabiyu muy mursal. bokk na ca turam ya moom alayhi salaatu wasalaam al muqaffi bi firi xeeñtu. moom aji xeeñtu ji alayhi salaatu wasalaam athaara man
sabaqahu min ar-rusuli wa kaana xaatimahum mooy aji xeñtu ji mooy ku ñu xeñtu ki moom alayhi salaatu wassalaam bokk na ca turam ya al awwalu nag dafa bokk ci turu yàlla yi awwalu turam la aaxiru sallallahu alayhi wa sallam turam la danga naan awwalu sallallahu alayhi wa sallam ñu xam ne yonent bi nga ci jublu ndax yàlla tudd na awwalu nga ne al aaxiru ne sallallahu alayhi wa sallam ñu xam ne yonent bi nga ci jublu ndax yàlla tudd na aaxir nga ne al zaahiru bokk na ca turam ya nga ne sallallahu alayhi wa sallam ndax yàlla dafa tudd zaahir nga ne al baatinu ne sallallahu alayhi wa sallam ñu xam ne moom nga ca jublu ndax yàlla dafa tudd al baatin al xaatimu yooyu itam sallallahu alayhi wa sallam ci turam yi la bokk lan moo tax alayhi salaatu wa salaam mu tudd awwalu te awwalu yàlla moo ko moom mooy ki jëkk alayhi salaatu wassalaam turam woowu di awwalu bokkul ak awwalu subhanahu wa taala ndax li annahu awwalu nabiyina xalqan mooy ki nga xam ni moom la yàlla jëkk bind waaye itam moom la yàlla jëkk sol nubuwa ci yonent yi mu mel ni waxtu wi dab nanu fi rekk la nuy taxawani incha allah ci awwalu bu ñu ñëwee sofaat ci rek wéy ci turam yu tedd yooyu ashraful xalqi di leen fàttali numéro téléphone nga xam ni ku ñu bëgg a topp ci seen émission dars sira ci ëttu siratu nabawiya man nga jokkoo ci 77 283 13 64 wala nga jokkoo ci 77 531 0004 seen mbokk seen xarit seen soppe Mame Bathie Samb wa axiru daawaana ani alhamdulillahi rabbil alamin sallallahu ala muhammadin sallallahu ala muhammadin sallallahu ala muhammad alhamdulillahi rabbil waahibin si almalina الحاج مالنا